seru. Yangi di Israel. Min ñi bëgg soutenir Ukraine. Guerre bim dal ci ko putu ñi wote jamma dal leen di wote ñu. Waaw. Ñu putu dal ci ko Ukraine ñu dal jamma leen di wote. Jamma leen bëgg mo ñu di wote. Da ngeen bëgg dal ne na Poutine bayyi guerre bi mu dal ci kaw Ukraine wa di len bu ndoxatal dal lool ngeen bëgg yeen suma déggé sen wax ak sen bëgg bëgg dal yeen lool ngeen bëgg wala ok wa lool ngeen bëgg wa Poutine dal na bayyi guerre bi wa lool ngeen bëgg na tek ngandaay jamm am ok wala voilà.